bismillahi rahmaani rahim xanaa rek di fàttalanteeg sunu mbokk yi lu am njariñ lool ca bokk ci yi nga xamante ni danañ koy def ci weeru koor ci mujj koor gi buñ demee ba weeru koor gi di jeex muy azakay muurum koor zakatul fitr moom lañ ko tuddee ba tey di ko wooyee zakatul riqaab xam nga am na luñ tuddee zakatul amwal mooy asaka yi ci xamante ni xam nañ ko lii nag zakatul riqaab nga xamante ni asaka yi alal yee bi mu amee dafa mel ne dañoo lislaam dafa tegaat beneen asaka bu ci dolli ko waat nga xam ne riqaab day mën ne nit ñi la war moom nit ku nekk ci jëmm yi ci la aju boo ko xoolee da nga dem ba ci biir ñu ne la asaka la joo xam ne ñëpp la war daanaka ku ko man rek te man ko nag jëfewut ndax ku jekk dana koy génne ku ñàkk dana koy génne du yor dara waaye yor na lum mën a génnee asaka ji ñu génne loo ko ci donte sax koo xam ne yor na li mu yor bëriwut matut nisaab danañ leen dem ba ci biir it leeral leen ne def nit dana ko génne léeg-léegi sax donte boo ko lebee da nga mën a fay xam nga ne loolu kon mooy asaka joo xam ne zakatul riqaab la ñëpp ci asaka ju aju ci ndodd yi la nga xam ne ñëpp ko war a def asaka ji bari na ay njariñ lool doy na sëkkër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ko digle moo ko farataal ci sunna la saxee kon at biñ farataal koor waxoon nañ ne atum ñaareel ci gàddaay ci lañ farataal asakay muurum koor kon dafa war yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko waral ci xadis muwatta mu jëlee ko ci ibnu umar nee na farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqat alfitri min ramadan ala almuslimin yonente bi farataal na asakay muurum koor ci jullit yëpp dañ ne sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu dafa yónnee woon ñuy wër ci gox yi màkka yi naan asakay muurum koor de dafa war ci jullit bu mën a doon kon asakay muurum koor noonu la mel lenn ci boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne li yàlla subhanahu wa taala di wax qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla qad aflaha man tazakka googu ñi ngi ci jublu asakay muurum koor wa zakara isma rabbihi fa salla xam naa ñi ngi ci jublu julli salaatul iid bi nga xamante ne ñu ngi koy def mooy julli korite ndax xam ngeen ne bis boobu ci la ñuy def asakay muurum koor te gis nga ak tudd yàlla yi nga xamante ni baaxoo nañ ko def ci bis boobu bari na ay njariñ moom asaka muurum koor danay mottali lu baree bari loo xamante ne lu manqué la kon mat naa lu manqué ci koor gi kon mat naa bàyyi xel gis ngeen li lenn ci borom xam-xam yi wayoon di wane ne bokk sàggane asakay muurum koor bari na lu muy waral bokk na ci ak ko manki gu nar a am ci sa koor ak manki wàññiku gu nar a am ci sa dund wala sa wërsëg bokk na ci lii gàllankoor nee na ku sàggan ci doo génne mu asakay muurum koor loolu nag amul solo wala yaasu billahi taala ku sañoon sa dund dana mat sëkk barkeel lool ku sañoon sa wërsëg it noonu lay mel ku sañoon weeru koor it benn manki doo ko ci am moo tax nag kon nañ ko fonk te borom xam-xam ba nee na lii bokk na ci sabab yi ku sàggan ci génne asakay muurum koor yublaa bi naqsi sawmihi wa yafturu amdan wa rizquhu alayhi yaqdiru almutahaawinu bi ixraaji zakati fitri za kashful xinaa qad xakaahu mooy masala mi ngi ko génnee ci téere bu ñu wax kashful xinaa yublaa bi naqsi sawmihi wa yaqsuru umran bokk na ci li ñuy nattoo ku yàlla nattoo nga sàggane asakay muurum koor dund gu wàññiku mooy gu néew barke rek ak dund gu wàññiku ndax xam nga ne yàlla mooy bind mooy far yamhullahu ma yashaa wa yusabbitu ak wërsëgu mel noonu ba tey gu wàññiku jàpp naa ne loolu moom ñu ko bëgg kenn bëgg ko ni ko noonu ba tey koor ba tey te ku ne nag boo soñoon
li ngay def dara rek du ci manqué. azakay muurum koor xikma bi daanaka rek li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci la bokk. bëgg na bisub korite gi ku ci nekk rek nag am loo jàpp ba toog sa kër. gis ngeen bu ngeen demee ci Ibnu Ashir da nga dégg mu naan li tuuxu ni xurran musliman fil yawmi ngir bis boobu nga génn ci mudd boobu ñu lay génnloo ngir nga mën cee jariñ as gor ab jullit ba mu toog ci bis boobu nag ba du génn dem fenn. looloo waral kon bokk na ci li tax ñu farataal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal ko. xam ngeen ne yonent bi bu farataalee ci suñu nattukaay yi ak bu yàlla farataalee rek lu ci nekk farata la lañ koy wooyee. asakay murum koor kañ lañ koy génne ak ci lan lañ koy génne. asakay murum koor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bi rek ku ci nekk dañoo farataal ci yow saa mudd damaa jum safurlah muddum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngay génne. mudd comme ni nga ko daan dégg rek mooy xafna mooy lu fees ñaari loxo yu diggu doomu yoo xam ne doo ko ngëpp doo ko tàllal. waaye nag alhamdulilah nattukaay yi léegi xam nañ ko incha allah taala yéen a ngi gis suñ borom xam-xam di leen wax at mu jot di xool mudd ni muy demee naan la kilo nangam la ñi naan la ñaari kilo la. kon noonu nga koy génnee ci li nga xamante ni moo gën a not ci dund bi. waaye da ngay gis ñu wax lay sax ne asakay murum koor comme ñëpp la war daanaka du teg kenn même boo amul xaalis man koo leb man nga koo leb bu fekkee ragal nga ne da nga ko fay. dañ lay wax léegi sax ne bu fekkee mudd bi manqué na xool nga ne li nga am lépp ci dugub wala li nga am ci ceeb wala yu mel noonu nga ko bëgg a génnee manqué na ba tey baax na. loolu da nga ci dégg rek ne jërul kenn di ko bàyyi xeeti sarax la buñ baaxoo def bis boobu. mudd moomu ñuy génne ci mudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko kenn bàyyi ndax buñ demee ba naan la boo ko mënee leb ko buñ demee ba naan la boo amee xaaj bi sax amoo lu mat joxe ko xam ngeen ne loolu kon bëgguñ muy teggu kenn. buñ demee ba naan la boo ko mënee leb wa hal ala al mushiri bil qadaa yajib tasallufu saa'i aw innama nudib ndax saa boobu nga xam ne mooy ñeenti mudd koo xamante ne dem nga ba amoo loo ko mën a joxee maanaam moom loolu nga war a génn ci asakay murum koor ndax dagan na nga di ko leb li gën a wér. nee na ñu borom xam-xam yi bari neñ sopp nañ ko sax nga leb ko. loolu moo lay xamal ne rek bëgguñ muy teggiku kenn. bisu biñ koy génne defe naa waxal nañ ko ba tàyyi ci bisu korite gi la waree ci fajar bisu korite gi rek li gën a wér ci la waree boo ko mënee génne njëkk ngay julli ji moo gën bu fekkee xad na gisoo koo ko mën a jox waxtu woowu waaye lu ci mën a xew mooy ber ko génne ko ba teg ko foo xamante ni ñi ngi ko war a jox saa suñu agsee rek danañ ci jot. bu fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne da nga koy dajale yóbbul ko jox ko imaam ji nga xam ne moom moo koy séddalewaat ginnaaw bi boo ko mën a yóbbul ci waxtu woowu mooy li gën. bu fekkee nag xad na lool wala sori na wala jafe na ci yow it baax na nga xam ne moom téye ko rek booba nga koy mën a gis surtout rek li des ci bëccëgu bis bi yëpp. kon lu mata bàyyi xel la muy asakay murum koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamante ni moom moo ko farataal ci ñun. saa lay doon saa comme ni ngeen ko xamee mooy ñeenti mudd ci cosaan li mudd bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lu fees loxo yu diggu doomu yoo xam ne doo ko ngëpp doo ko tàllal. kon saa googu moom nag bu ko kenn bul joxe lu gën a néew nag. waaye rek waxoon nañ leen ne bu fekkee amoo lu ko mat sax nag baax na mën ngaa joxe li nga am rek. kon daal loo xamante ni wóor na la ëpp na li ngay dundee ci bis boobu ëpp na li say njaboot gi dundee daanaka rek ku àgg foofu rek xaw ngaa mën a joxe asakay murum koor am nga lu ëpp li ngay dundee yàgg sa njaboot gi nga xam ne dundal leen moo war rek ku am lu ëpp lool rek joxe asakay murum koor war na la nga dem seet ku néew doole nga jox ko comme noonu ñu ko waxee rek. kon daal joxe koy ci bis bi ci nga koy génne bisub korite gi ci fajar gi noonu rek boo jullee fajar ba noppi wala waxtu woowu ci nga koy génne lenn bu ci borom xam-xam yi sax yaatal nañ ba ne ko guddi korite gi saa soo ko ci génnee baax na. waaye rek comme li ma wax rek boo ko génnee boo ko joxee gisee koo ko jox bala ngaa julli ji loolu mooy di gën. bu fekkee jafe na ci yow mën nga koo ber rek ba ngay gis koo xamante ni mu nga ko mën a jox xam naa niñ koy génnee ak lenn ci li ci aju incha allah taala danañ ko mottali